nar lil harbi sabra may wax ak de nga noni muhammadi yahud nasran ak kep ko nonu rek yim nañu bataay def ci way pexé pour lor ko waye sa borom mo ko setan ne buy talé guerre rek ma fay guerre ba buñu fexé rek buñu fiiré rek ma fiddi pexal ni bataay yenn yeg ngeen ko yenn yeguñu ko yenn yi dañ ko yeg yenn duñ ko yeg may xol rek xammi gaay yaangi fexé ma dindi pex yaq pexé ma ni pat bo du soti sabram neena kulama khadu ba sa yu tale na ran safara pour guerre at fa afek allah yalla ni ko dem wax luñ ci man mo ta mbir mi aksi aksi seen pex yi kay suko yalla bayyi won setan ka bo ndul jot dedet bo ndul jot de kon du genn makka waxo la genn rew balaj monde bi seen pexey yalla ni won ci yalla setan ci dini ji kon famu guddou won lay de wa yalla defuko amna lu mu nar kullama aqadu sa yu tale na safara pour guerre at pa fayk allah yalla haa waye sama ñi ngi dox nak di barel di dox ci rusi ak yaq yaq rek seen wax seen jëf lepp yaq rek yalla yi lepp yi rafet dañuy yaq yi ñaw dañuy yaq façon bo yaq nañ ko léne ñu peinture ko lé bu mu rafet lol ci biti wa dañuy yaq dé dañuy yaq dé léne ñu neexal ko mu neex lol neex dig wa dañuy yaq ni ci bir dé yaq rek wallahu yalla du bëgg mu yaq yalla bëgg ku yaq du ko jappalé dédé bu ko jappalé adina yaqou di alu kitab nak amon nañu sans wa ñoko jëfëndiko wul ko am tire yalla yow kam nga sans bëgg légui nak dëss moy gol gol rek waye ndaysan jëfëndiko wuñu ko sa borom ni walaw anna al kitab bëgg na ko tire gëm nañu muhammad wa taxaw ñu tét ah kon rek tabarkal la kafar na ñu effacer ñom si ñaw té té kon lu dess du gajjal wala adax ñu duggal leen yena ci aljina xewul haa ñam li do seen digënté aljina rek moy gëm seen na muhammad kessé amna fay téré bégal amna xam xam bégal gëm gi rek dess nangu rek tapi ci grawam rek dem adina ni lank bëgg dara ni téré bi tawrat wala injil ko ko am wallahi am nga lepp boko topé boko déglu am nga lepp wala annu su fekko ñam taxawal ni tawrat normal ak injil ali wa te ci ñom ci téré yépp ay seen borom kon dé mom waxuma sax l'akhira way seen adina day jek leppay jek won la akalu jaw bago dañu lek buñu bëggé lek kay leen tim ak lek seen seen souf bu leké bor bu né moy té dafa bax rek way dana ko wax diou de ma ngi lek na jore tamoy
dego mana wërse gu yaatuna fepam doxna yalla ni su fekkon xani jëfëndu ko tawrat ay lekke kaw lekke so bi mana côté yépp wërse lay doon lepp xewal lay doon adina ak lakhira waari yo lak a ñëm yëmu ñu nak dëgg la amna ñu baax nit mom du yëm amna ñu baax de min wala ci yow motul mbolo mo xani mi mu jub lañu mu digg do mu jub wa wa abdou amin salam ci la bok waay ñu bari ñëm nak sa bon na mala xani ni ko libandiko ñu bari baaxu bobu jeexam do ci benen Allah wax ak yonent bi diko xamane nak li ma la jox momako yow dong ah kay amna ci waxay yow rek yak mom waye xam nga dama am lo xam nak yak ñepp ko bok am lo xani yak mom am lo xani ñen ñi ñoko mom ñepp tir la jox li nga mom kessé kessé bu ken dig nak yow ken ken du yeter bu ken xam li ñen nañu mom xolal ñiko mom dolen ko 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 mo wul bokk dox li ñepp mom yeb ci penj bi ñepp jot ci ñet yi lu ci tardé tardé nga et liggéey ya ayu rasul kuñu yoniki yonte li waxal de balle jotalal ma lepp lo xane li wacce ni ko jew bay ko ci borom joxe lepp li nga war joxe lay wax moyam li nga wara joxe ñi nga xani ñen la taxalen ko ñom ñenat bi li nga war jox ñepp mu dara dess fugal bous mi na jeex def na non am na ñoo xani ñepp lepp leen jox am na ñoo xani ñi lenn leen jox am lo xani mom digeentem ak borom la yalla rek sayyidna muhammad rek même dibril yoram yene ndek ci rek malaka xam dede men malaka xam yalla yenen ti bi directement jeexna da lay yoni malaka nak way yoni la taxo nga xam ne ba lay yoni def ci ambal jox rek jox ko ñaatal da nga xam no la debé ko en balle ga talal ma on zila lepp lo xane jotal ko ci yow ci ay sa borom lepp lo xane li lo war joxela bu mu dess do neub yoyatu neub neub dara lu mu joxewul du neub da ne ko joxelaw ko do neubul amul ndigal fa la ko joxe ni rek la way lam taw fekk debo li nak ah wa ba ta ko jottelo ndaw sa borom lima la wax ni boko defule bu dara manke manke da te do manke xamna la ma defal yi ngay joxe nak bu ci tit bu ragal yi nga wara joxe joxel ba mu jeex yi nga wara wax wax ka bu mu jeex tak nak ñepp dik bu ci tit bu ragal xolal garantie ba ngi ni wallahu yalla mo lay wutal ci dit bi dem re de ker re ko de ade sati wol de gem ni ba tay ba dara sati te lim fi def am na ñu xam de bu ñu genn wala tam re le len lim fi def ci adina bi am na ñu xam de bu ñu genn wala tam te re le len re bu ñaw mom mu def ko fi genn reyu dem lay fexé bu dé waye dara sa tool dé
inna la yalla du gini mukk ni nga xam di yever la dedet on li muy gindi ay dina ko begal ni wotte ko bi ku dum moy alquran bo jëmati yow koy xalas pare nga am xam xam nak akup tire kesse kesse du titer de dedet xam xamu kesse du titer tire kesse du titer jëfëndiko gi okay mo am solo waye xamna lu ne rek dess na bu baaxa baax tambale ko sax materiel lañ koy liggéey ko materiel di liggéey yo ah ko ko saway ba dala xatar sax qul ni len ya li kitabi la sabala shi du gen dara du gen tous sero ma te gen taxawé tawrat dibandiko injil dibandiko ali wati ci ba ci sen borop ngeen dibandiko waxul ñom kep de ñepp lay wax yow mi bokku ci mutu muhammad kanaalik dug nga fi yow borom alquran dug nga fi yow borom xam xam bi dug nga fi te téré sa xam xam bu leer bobu sero sero dem dibe diko ñew rek neena da do nek lu bari ci ñoom dañu wacc ci ñoom ci borom tuxal ak bew ak weddi am nañu xal sax ñoom seen xam xam de di far lor far xalas xam xam bi nekkun safara si nek ordonnance bi mo far nek febar bi mar de tal ko li akuna amna xam xam da ko yobbe fa reuy gis bopam mu def deug soko waxe deug mu du moy neena borom mo la xam xam khalas ki yakuna yakuna fa bañu xama gën yow muhammad nak defal li ngay def waxal li ngay wax bu mu leer nañ kedd la laal mala garantie fala tatabul jaq yi yefri bu jaq bul tit ci ñagam gi ci pexi du mujju fen mujjul fen innal jina amul ñu xani gem nañu ay xani hadu yewoti sabiuna parti bok yewot nasrani ñom ñep la wax maam ñep dama ni man amana billahi ku ci gem yalla bis bu mujju ba defandiko la mala sante han fala khafra alayhi wa la yahsab ñom ñep la wax ku ci gem yalla gem bis mujju ba defandiko la mala sante ñoy ben kulé lañu doli ben équipe lañu mujju nek ana tamimu dari nasran lo ana abdullah ibn salam yahud le won fuñu mujj ci nun ben equipe lu kon wa tawrat bu jibeul ko tawrat dañuy soppi ko and nak ummat muhammad nek ben way injil bu jibeul ko injil dañuy walbati ko and ak ummat muhammad mu nek ben equipe ben la di ko ñepp dama jël ben équipe ngeen waaw du jangé ni pour manana nga nek sa tawrat ga ko dina jé dédé ko rat tor ko waxul tor waxul lool di defal jall defal la jallé nek ci injil injil ga ko dina dédé injil defal la jallal bo jallul taxaw nak yo boko toja kon boko to lang ga kon ku jëmani ko tawrat da ñew ku jëmani ko injil da ñew ku ñew nak bok ci ñun yu ummatu muhammad xay ko ndum xay ummat dal di yow bu jeex tak ñi la mir mi demé la xaxa da japp nañu ko le ban israila ko le la ñom ba tay ay yoni yoon war sa la ñeba ñom ay ndaw yu bare way ñom dal seen jikko ngi ni bu len ñu len ndaw dal
ci lo xani bëgg ko seen bakkan arrangé wu len ci ñu ko gisé yar rek am fari xal mbolo wéddi saga toraxal ñeñ ñi ñu reey len far mu jeex tak xalas ñog yent yalla ni cheikh ñaar lañ cheikh toraxal la dak la genné la bañu reey la mu jeex lank ñi lay fi nekk won waazu bo ñu fook nak ni fook mu ñak nek fitna ñu ni grawul ah li grawul di reyunent baye ke fex fex ñu dal xel fa amunu gumba wasamunu tax ak deug mënu ñu ko gis seen beut ci nop mënu deg deg lañ yar na ñu fi waye may rem leen sama tabaani lewani yalla na mu leen tu bu ñu tuubé ñu dofa diko suma amu ñu gumbati taxati bari ñu la wax walla wer ba ci ko yitt la ñi jëfëndiko wéddi mom genn rek la wéddi wéddi rek la ak no man jaaré xamna wéddi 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 genn rek la la xat kawr wéddi na ari gaña xat xalo neñu inna la yalla huwa modi masih ibn maryam ko wax ni wéddi la ya ko ni yalla amul ben ngeen ya ko ni yalla am na doom ben ngeen yalla ya ko ni yalla fay dé ben ngeen wéddi rek mu jax yeen yépp yépp waxi nak man na boté way wéli wéddi rek la té li dé fuñ ko jélé ah esa da waxul du esa la ah ah esa won ko yaay mo yalla wax ko fuñ ko jélé nak ci air bi lo esa wax xamna ko mu ngi ni esa dama ni ya bani israël yeen njabotu yaqub jaamu len yalla ciep wéter ko yalla momu rabbi wa rabbikum momu momoy mom wax ni jeex na rabbi wa rabbakum allah la waxam nga fa na sa ko rabbi wa rabbakum duma yalla de innahu luy mbir ko bokale ah yalla fa xal arama yalla mom aljana aljana kat yatuna waye yalla dafa am ñoo xat dafa aramal ci ñoom ñu ni fa duggu mukk nañu mel tax laakhir na ñaari kër fa nek amul bi tidé dédé amul mbéd mi laakhir amul fan ci mbéd mi dédé kër rek ngay fran yaari kër do nga fa dédé entre aljana bismillah ñaka aljana xam nga fa ci dal di mbéd mi kédu kër ngay né ñub aljana ñu jibul safara akala ara da ñu ñew da mbé di amul ci kër moy safara dé ñël ñi togn nak ñu leen dimbali dimbal a dédé ku lay dimbali kene patal kene kene gi ni la xar kamara way dina ñi xani xaro neñu yalla mo ñi tel ñi tayal ki kana dani esa yalla maryama ko xali ñi na ko wax de ben lañu rek da wéddi nañu wéddi nañu de dama ni ko wax ni yalla amul luy ben yalla mo am li ni buñ ko baye wulé du len ñëwal bu len bet di beke yemu ñu nak ki ni wax ah lay ma da laal de ñi wéddi ci ñoom mbugal mu metti metti teñu tuñu ci yalla di jéglu ko mo gën di waxi ñaan lool ñu tuñu ci yalla nak way jot na sëk nak de wala wala khaburun la rahimun la ay sa mi ngeen di wax nak ngeen koy waxal waxuko mom mal masiya bil masi du maryam ndaw dal la ko ñun forna de wa ndaw rek la xaxal jallona nak ligi jitu ay ndaw mom mi fekk na yalla yu ni ba tay gënaaw itam yalla yu ni na ben
sayyidina muhammad mu jeex nak yaayam ji nak du yonente de dedet yaayam ji mu don siddiq la ku deggu la bi siddiq martabu bo xani bi ma ngi ciotu yonente bu wa yeeku ci du bo de dedet yeeku ci du bo de yeeku ci du bo de wa sa kamera de kamera moy siddiq ku takko deug deug rek ñom ñaar ñi nak duñu yalla numa lay waxe duñu yalla xam nga kay misale misale bu simple bu tegino du ñaaw de lepp gu ci nek ngay bëgg wax wadag kana ñom ñaar nekkul ni di jëfëndiko ñam bi dal lek ñu dal lek bi naan koy lek de koy xiv nga koy lek de koy xiv la di naan akonde dañu len mar bon koy lek di naan de mar da ca won ak de digal rek jeexna yagle jeexna xol rek ni may leer ki ma di ba ñepp xam nga bëgg wax te dara du yaw mu lay jangal ñi waxe de wax bi salté wul de ah dañuy lek dañuy naan jeexna ma ngi dem nga xol nak ñu leen wañe ñom kuy lek di naan du yalla yalla du kuy lek di naan xol ni leen da nga ni jamm ko bokku yalla nak ma lo xam du mom lekku ñe dara lor degg ni pour yi pousse te moy sami ay degg mom yalla yaalim tokok ko ñeñu yaa kitab yi ngeen ko téré ngeen téngal nak seen diiné diiné nangul téngal dédét nangul ëppal nangul yéssal défa la yéssant rek mu jeex la yok ni lay wañi ni défa li yéssant bu li yok bu wañi li la wax woral koy commencé ko fadal ci bu feex bakagn jëso jeex na ye nga bëgg koor ba timis nga passé ni ni geewa ngay do ko la ko wax da xam ko la ko wax ken sa do la ko arab la ken sa do la ko bu li akul wañi kan nga bëgg do takusan ah ya tu apre jotou bu li akul wañi demal ba jël soone nga do jeex misal la de madame ni bu len yok bu len tengal sen diine lo xam du deug bokku ci len tam mu sen banex nak banex ay nit yo xam ni reer nañu min xamlu te reer nañu bare bare ko xam ni ki bakkanam lay dewe moy diine trace rek nangam nang war na bax nangam yek na ah nangam yek na du diine diine yalla neena la diine yonenti bi neena la waye jek na jaaduna yoy ko ko diine ko wax deug yalla reer nañu ñu bari reeral ñu bari dal ñu reer yor yor yon deug won lu yene beef na la ci gañax ni kabar yeba wedd nañu ci bani israël ci lemu daawud neena bakari yaqub yi amna ñu xane daawud nañu dajé lon jamono mo moy di asabu ayla moy ñe nak woon ci sambi bu ko faté mu reub leen way isa ibn maryama moy di ñom itam ñi xane ñi dajé lak ci isa zalik rabbu lak ngir lañu moy wa kanu nekul ñu di jël geti kanu nekul nañu latna hawna ñu térénté ci lu bon lu ñuy def kuy def chaay chaay ku ci dess ñi ci suñu yoon nekku ci lu nonu ku fekk ak dëng da nga cey wax ba nga def ca soko mëne té mëna def té ko arrêté ko monoko wax ca monoko mu naqadila ku dimbali wolé waye té rappal and ak ñom
di mëni nga len mota muni latna hauna duy terenté jëf ju xani ñaawla duy def da bi sa bonne makal ni neku dik jëw di ko ndaw jaajay am no rek ci jaajay kenn lu diit du baxul de nakul kenn du baxul de tra nga gis di bari ci ñom yaquluna ñi wax naan ay yaqo yatawal ñu mengo kon ay ne kabar yebari ci bari bari ci xarit yebari lay doon la bi sa bon na ma la xarba jitaliko seen bakkan yi seen bakkan lim leen jox baxul de moy farak ay ñu wedd yalla lol de mom du xaat bu baax moy lan lu muy jurma gi ni an saqitallah yalla meere ali ci ñom te ci mbugal ci dik faaw yalla ko mbere ko du ko mbugal dekk ci mbugal walaw kaane bu ñe ko di gëm yalla ak yenen tibi alay wacce won ci yenen tibi kon ñu japp yeef ñu nek ay xarit dedet ñu japp ñu nek awliya de waye bari ci ñom nak fasikh wala ay say nek sang bi muhammad lay waxal la taji dan giñ na da gis da fek ki gën tar ci ni ci nonel ki gëna nonu nit ci ñi gëm yalla mu yewoon ño gëna nonu nit ño gëna bañ julit yewoon bëggu ñu dé ay musliko ni yi jaam bant ay xiram ak yahudi nonu gëna bañ nasra di etané bëggu ñu nak ak ñu tané ño ëpp ci bel ñom nasra di ño pir mudi ki nun yow yi ñu gëna bon mata muy da pek itam ki gëna jëgë ci ciëfël ci ñi xat gëm nañu yalla muy ala ci gaña xat xalu neñu inna ñun nasara nisra nañu waaw ñu tane ce fait que ki wéddi yalla la nasara nga da ka ju nasara mo gëna ka ci wéddi yalla waye te fekke ci nonel ak tay ci nit ki yewot mu ko rakaju mo gën nek suñu non mo gën soxor ci ñun moy gëna añaané mo gëna bon ci ñun wa ci walu yalla gi mo tane de borom xam xam la de degol yalla xey li wax de be wax maxdu bi ku ñu méré am leen tri maxdu bi ku ñu méré param xam xam la wala dalé nasran ya ko adal courier kay maxdoube ka tane maxdoub mom param xam xam la man nañu sax wa dal mom da ngay waru motax li nasran yi wax ci isa yow di waxu ko ci mosa de deug la ga yow mo to lal la waye nasara ni rakajo nan ñet yalla lak yaay yalla yalla yo roox ko yo deug ko tam laal na de wax ci jure bette gaday ga mak kemat fi nek tang jir yebali wala wi di lore di gañe di saga kemat fi nek ba yalla may ndigal nit ñi ni ma ngeen dem éthiopie la ko di fofu ci bour bo ñu wax najashi ma fa dekkon bay fa deme nak wa mak yeble délégation kala ci bop ba moy amr ibn as amul jomale kum ku yewu la woon ci ñi yewu la bop mo fa dem and ak ñamo andal pour delosi lin mak ñir ji kené ko ci bop ba modi jafar ibn abi talib ko mo nek ci bop ba jafar ibn abi talib waaw dom baye sina ali le dom baye yent bi ci ñaar baye ñoo bok ndek baye ko dom baye am la ko nek ci bop
délégation bu mu démé dem ci Najashi ni ko yow da no ñew joggé Makka ndax dégg nañ ni ni amna ben mbolo mu joggé suñu dëkk suñu bok lañu ñew fi ci yow té yow xamna la ni fi jamm nga nit ku baax nga nitu jamm nga bëggu ay té ñoñu suñu bok lañu ñoy na xam baaxuñu ay yaq yaq motax ñu gënë seen dëkk mak ngay di xolo ba xex ba ñom ñoño nuyrem la nak bëggoon rek nga joxat na suñu bokku yuubul leen ndax yow nga am jamm yow mune ha wa deg na leen gaay ko am xel du ga tontu deg na leen na ay wo ñu met la leen ba xaw ben la ben bakale deg na leen ci legge def on wo leen ñewati ñew ya fa jité mbolo mo wax ak mom ni ko aw yeen mbir mi ne mu teddi lu xew bu ta ngeen jégué mak ni wu ak mu démé dal ñu wax nañu ñu ne waxu ñu ni ko aw lu ndé mak lu nekkon ñi sëñ mbokk lañ ay doom baay ki démé na yaay ben lañ mak nak dañ fa nekkon di dëkk bo xari ku man sa borom duma toñ rek toñante ku man sa borom duma lekante ko may jëm ganaw gi ne mu dem yag am ko guddu ci sunu bir ci sunu mbokk sunu dom bay dom bajjat diko manu di xari bu xari bu manu la bu yidde ka al amin bu muhammad al amin mu ne ci non do yaron ak mom mag nak mom ba mu deme ba am 40 ans kene do xam ci mom fenn kene mo xam ci mom ci xam lu wa lu bax ni ñepp mag amin ni ko te ñi ngi ñi xam lañu mu jek jek ni yalla ma yoon yonent yalla lek mi da aram ko man sa borom duma aram yu nan sang yu bore bare ma ayek sang sang aram ko da bom bu bes sang aram ko wa yu bare bare ma ayek ah wa ko dene war waaw nun de xam nga borom yonent la mana ni bo tu yonent ay yertel ay salam ndax mom sunu yonté la étam waxna ci dara ni ah waxna ci kay waxna ci dé téré bu mënti waxna ci mo lu mu ci wax ñu jang sotu mariam bop bari mu ñëw jang sotu mariam ñom digël yaram ñom da jax ñom digël yaram ñuy jang ñuy joy ñuy jang ñu dé bu mëk ñu la doyna da jax ni waaw légui koku lu wax ci yalla yalla de moy ko xati guru ken ken guru ko ci gatal sunu waji nak isa lu mu ci wax ñu mu ni isa wax na ci neena isa amul bo guru goor wa du yalla de nit la du yalla da jaay jël ben bant ci tabal ci so tabal ci li ngeen wax ni di état lu la waxon li ngeen wax ni état lu la waxon de leer lu fi ñew di gaay ko wax dama tu mo dama ñu tu dal ni gess nak abdou mawad dina ha ñi ko du bañ delo ñi bu len delo tok la japp len japp bo seen ar rew ma ngom am nga ba la xal ma da bu len delo de mom ganaw gi sax mu tuub mom gisul ñent bi de ñi ko waxe dafa la tuub wax na ni amr ibn al-as fa la tuub mom itam ci mom khalas mom mu tuub amr tuub ci mom waaw amr mom dañ ko yoni won wa makka ko yoni won mu ñew tuub far talib yoni bi ki mu ko dig khalas yi diko jame nak nan waaw ban saaba mo tuubi ci tabi'i tabi'i moy ko xal gisul yonent bi wa yita saaba da jax yi yonent bi rewam lek ba genn adina yonent bi julle ko yonent bi abdul as saaba la hu mu tuubi ci najasi man saaba mo tuubi ci tabi'i sawaay abdul as tax bop mom la
lolu motax mu tul len ni nek tagal ci alquran ñom bo ki jaata bu yi dege leer wa ci yent bi tara nga yi seen beutiyé moy tour ci rangogn da lañu xam bi mar wi ngir lañu xam ci deug ya xol ñi naan rabbana yusul bura amanna deggal sa yent faktubna bindnu boyenu anañu seen lolu gañi len contre nenu yeen gaaw ngeen gëm di yi lan la ñu ne ah luy te gëm jot na di umala lu ñu ñeel bu lu gëm yalla ak li xal ñewal lu ci deug deg lu deug wërante wuñu gëm kay te yit nak nak ma ngi yaakar nak ma ngi xémem mu duggal nu rabbul sul borom ani jeexani ñi ñu bax nañu nena fa sa bu jox len allah yalla ci lañu wax jannatul ajna yo xane bay do ci suwa jene ay neex ñu nek faaw nak li ni moy peuy ñu dafa tan deug nak wala ñu nek bu ñu xal wedd nañu wa kasse bu ñu contre suñu ay wala ko ñu asabu di me ngok taxawal tuti fofu li may wax sa bu sulum sa bay war war bu saf war bi saf ci ñom ñu dem waxtaan gisé lén ci ñom la ñu dal war gi ñu war te yi ci adina ne mu ñaké solo ak laakhir ni mu amé solo jaamu yalla ni mu amé solo bayyi nañu lek yapp bayyi nañu laj ko lañ lek ni nelaw jeexna dama ci lal yexna lek ba ceuk yexna wor rek wor rek bay man amul ko rek lu wor ngentou la limu xalal adina dal amul solo sol mum rafet yexna sagaru mu ba rek sa sa awra rek sagaru mu ba rek bu mu ñaaw ñaaw baax baye ni adina dal mo to lañu fukk de baye adina partout ku len ko sante xir xibar bi yoonte bi yek ñew ci ñom ñew kër ga laté len bako mu jotaay ñene waaw yeen dima dégg rek ñene ah waaw bëgg lu baax rek mune a bëgg lu baax itam da ngeen top sama graw deglu mo man sa ndare mo lolu ndaj ko le dama koy jëfëndiko yapp suma soxla dama koy jëfëndiko man damay nelew am na ay soxla kon nak yoy fu ko tek tek la ci suuf deglu mo dem len sama ni ma len digël baye téré yi ngeen tek ci suuf ñal ko tek ci suuf mu jeex tak jamam xir baaxu sa borom ni nak ya ayyuhal hilamu ni gam yalla la tuharrimu bil aramal tayyibati ma yutayla khalli ahalla dagal nak law yalla ko ngel len mu len jël gëti itam nak inna la yalla du bëgg mook ñi jël gëti do ku lo lek len mimma arzaqakumullah ci leen yalla wërsegal halalan tayyiban mu nek lek bo xani bu tey la ragal len yalla ak yalla mi xel antum yeen gëm ngeen ke bay ni fofu do ci giñ ci yalla ak kafara ngi ci lañ tolle sabaram neena mum leen du leen jott mom yalla da ya akhikumullah ci nin ngi la nin ci ngiñ yi moy giñ bo xani bi da nga joom rek fardi billahi koku de wax deug yalla bal nay la mu ngi yel nin wala nga am ko seen di wo
ngay diwe ngay ne ah woor na ngay bilay mom ndeke du mom da dawali man na nek ngi yel ngina gok dara wolu ci walakin kay da lay jappé yo xal akatum fas ngin ngin ye ya lola billahi duma dem baraf sangam da ko wax de dewma billahi duma dem bo fa demé am lu war ci yow am lu war ci yow magi ni kabara ga way lan itamu adati masakin wutal fuk miskin ko lay ko tok mud gi dem ci le ciep mu la ko doxé han di dem ci le ciep ba mu upp ko sax ba ko doxé sa kaddu go nga wax non ya ko wax de bi le da dem marché kay la jox sa dem marché ya ko wax de ina saay mom nga ni bi le da dem marché demo ile gi dem ci le ciep mu new new da ko doxé bo legui da sam sa kaddu gi li ngay joxe nak mi na wati ma tri mona moy gënjay gën moy gëj aji digg doomu ci li ngeen di lek di ngeen di jox li ngeen di jox ali ko sen ñooñ kër wax la ciép bu rafet ngay joxe wala bu jaaw ngay joxe digg doomu ngay joxe bu le neex ma joxe ciép bi wo de len bu wutal fuk miskin ko ne nga jox ko mbubu ak kala ak dirax lay okay bu le do ko def dakhala bu len nexam def non mo gënal jam bi jam diam ah jaxna ko amul dara ci nek amul jam amul yere amul ñam ah xama no defa wala ci ko xat amul ñetti fan ngay wor yalla bu mboy de do do ko def ñetti fan ngay wor yu ma seuk ndax baat bi nga wax di de sam kadom de kadom sa wax sa ni rek do neex wax wo be wor ci tifan ci ben kaddu ya ko wax de billahi dara dem marché tay ji marché pikine nga wax de billahi rek defoko yon neena la amula dara way wor ci tifan xala bo ligi da sa matale min hmm sale ki moy kabar raymanikum moy kabar sen ngiñ su ngeen waté gar le sen ngiñ yalla du chaxam de billahi nga wax de ya ko wax de ko defulé dé amna lu war ciow dé ko dalé ké ni nak la yalla lé lak ñil kémani la alaku la yinga samté yalla sangra wo fon na la état bi mu jaar état bu mujj baangi ni nak fi la yam fi nak mom bi mu ñëwé mom lañu baye sangara mut la xam partout nak ya ayyuhallazina amanu yeni gem yalla ene mala xaw sangere mi ak may sir carte ansabu khiremi azlam moy ni gisane rich salta la azlam kom petaw waxon nak ti gnaaw de ligue general la baxul tet len ko tudugul len di la alakum la yene kontan inama ribagna shaytanu an yuqi'a batabal sin digante nonel bagdang bayel ci sangara akart xex rek nanga sangari karta kati jamante rek ci day dekk de wayte mo ñi len tam wañi len ci tuddu yalla ak gulli joge ci bar ba japp di gulli ji mas nga ko deg deggo ko de wa barba khatalu yum jakki de lele nod nañu tax ñi bar bi ne tej dañuy julli ji ko ko mësa deg do ko deg gi day wax xiyama ci nod nañu barba tej ne adé dé do ko deg yaqulu sen deg hmm té ngeen yam nak yam leen way té bu leen yalla gi leen tam té ngeen watandiku nak mo yalla yi fayen tawallaytum bu ngeen du moyo lank santane yi fa'lamu khamlen ni annama ala rasulina wa rasulun yanant bi bala ko jotal gu leer nañ mangi def def nako jere jeuf
gaay ni ah waw sangara ram waw sunu gaay kala diba diko de ama mu ñu kala sangara ram yenta ci gaday bañu gaday ko rek bu ñu gaday dekk ba di te ñal ci benat ba nak deuxième troisième ñu la nane sangara na xarafu fuñu jëm ñom yalla addu sa borom ni leysal li ci na amono war ñi gëm yalla wa am tan jëbëne ko lu baax bakkar ci ma tay mo ci lo xam naanon nañu ko ba lekkon nañu ko ba waxon nañu ko ñoy passé na passé na ida ma taqaw ñem tiet nañu te ñu gëm jëbëne ko lu baax summa taqaw top ñu tiet te gëm encore summa taqaw top ñu tiet te rafetal digal taqwa yi ñettala ñu ñi taqwa fi li ni ko ne ci dama ci hashiya da fek mu ñi taqwa yi kat bu jekk bi moy taqwa ci commencement dund deuxième moy digg dund troisième moy bi nga nekké mak mu ñi taqwa yi dañ ni dedet taqwa bu jekk bi moy watane ko arami ndax bañ dugg ci kufru deuxième watane ko yulante ndax bañ dugg ci deeng ma yu aram yi troisième mo bayyi sax yene yu dagat yi am ni dedet bu jekk bi moy ragal yalla sa digeunte ak sa borom yow deuxième bi sa digeunte ak sa bop yow troisième bi digeunte ak dama dama yi deeng de kon taqwa bi mo wax ñetti yoon fi ne ko ñetti yoon iza mattaqaw wa amanu thumma taqaw wa amanu thumma taqaw li taqwa yi firi mango wallahu yalla beug nañi rafetal de ya ayu alislamu indi gemene indi gemene yalla affaire ak benen gok affaire nga momi tam bi dem hudaybiya girem be dal te gaday ga bañu demé armal xam nga islam néna ko armal aj rabu jiri comme kiwli yek jaar yek legi doto ko ray bu ko laam am nga droit nak ci nap ci jenn ndox rabu geey waye bu jiri bu laal bañu armalé nak ya di nat de set de nat ko ko de set mu yebal leg yi jaar yi kewel yi ñu ñoo bëlen bien réseau bien réseau tay rebb lañ xam rebb mom wax deug yalla kewel ni mu ko jafé duko mëna muñ ba wa yalla tey leen dimbal leen ba laal ci dara lay wax jangal ni nek ya ayu al jinamunu yeni gam yalla la yewal wala dalen to allah yalla ci ab affaire ci ay rab tan ali nak ma laal seen loxo man ko japp ak seen gunt man ko dor lay djegge pour lan pour yalla xam xamna sax way ñep xam ni ku ko ragal ci xeybu ak ko ragal ku jël gëdi na gënaaw ga arab yoy la djegge nga ra ci leen fodi wagnale ko mugal mo xari metti don ya ayu al ilamu ni ngam yalla bu len reey asena rab te ngeen armal aj apply def dagal aw rab boko reey te armal aj am lu ci war de nga def reey bay lo rek dede ko man khatalahu minkum ko reey ci yeen tay ka gisaan pay war na ca gisaun mitluma ko bo xare ne ko ci jur lo reey kewal foyal bay fayal bi lo ray nako am ndaw kere gi faye ko ba ngeen baye ko non sax nopplu borom xam xam yi atale deggo ya ko dina tibbi ci lool ñaar ñu maadu ci yeen borom xam xam ya gi ni xam rabbi xam jur gi lo ray ñewal wax rek nagam la re rek ñu la defal nagam lo ray ñewal rek borom xam xam ni nagam la re deggul leen ñu la nagam ngay fay mu jeexata ramu gën nopplu mu nek hadiya bo xane nak bu yegg ci kaaba ga la waaw ba la ci kaaba ci
mbir mum mu yeggati kaaba wala kabaratul kabara moy lan joxe ñam ay miskil doon wala nga remplacer lolu koor nga wor bon ñaata mudde la mudde bu ne nga wor ka ben fan wa non la ndax mo mos nak di soxna mos wabal amrihi tak tangay mbirem di say mbirem wabal moy di say ba yamone nak amani tere yoye aram ñew gul won mu am ye balal nañ ko afalahu an amata salafa le passer passer le ciowli kay moy defat ko grad marane wa man aada ko ja delu yalla dina fay ci mom de wala wala azizul la sunte nga borom fayu la way da yu daga ni bar yu aram yi tul ni yu daga ni bar deglul neena o yele dagal def nak yelen saydul bahari reub ci geejgi man ngeen nappi de arama la djute nappi waw ñamu geej dagal na jeen foko fek ci biti mudé baxna ko mburu ni nga do rendi mburu ka dali ka do rendi jeen geen mburu foko fek bo beugé bismillah jottam nako def xewal la ko ñeen len de ak ak musafir yi musafir xat jekul ay yobal dañu nek geej gi lo japp baxna ak xewal la de aram la jeen nek reub jeeri waaw kay ñu ne ci jeeri ji xal wal de mom ma dumbu huruman fek ni nga aram la wax de ngeen yow ko kay mom xam nga li dagal rek len yalla me xani mi gi de ci mom dong ñu fang jeemi yeen ñepp jaala defna ala wela kaaba gi muy neeg bo xey buñu orman la kaaba geen yu jëm ci mak neeg buñu orman la qiyam moy taxaway ko ay nit ni hein ci jaamu yalla di ba taxaw suñu diini at mu ne ay mbol ay mbolo ay mbolo fay dem deug taxaway seen diini hein wer buñu orman way tam weru digi tabaski ak tam ci bobam ak tam xat ak ndey xor yoy tam ay heure la yo xani dañ ci man taxaw no polu ci xexna ci am wal hadi yitam dir gi nek adiye xala yu rangali moy yow ay rang dikoy budi ko jamo yalla yoy tam seen borom am nañu wulti am nañu sécurité bu reuy ken la zalik li ndax ngeen xamni ana la yalla xamna ci asman al yusuf ak yalla ku xamni bi kul shi dorom bu lu nek yoram nga ci barab yak jurga erie lepp wax na ci amul lu waxul ma faratna li kitab bi shay'in tirib du baye dara lepp ñew nda ngeen xamni yalla xamna ci kaw ngay suuf teyit xamna lepp dorom bu yen di jeriñ xam nak len di lor xam nak ila mo xam ni nana la yalla ku tar bugal la nak nako ñepp yeb xam gi baxna da tax watandiku wa na la yalla khafurun rahimun li nak wa motax mu dim xamal len ko nak bu dege khafurun rahim nga ya jaaral bu ko dege lol dang koy dege ni yalla khafurun rahim la motax mu xamal len ni la okay deko no wal jirante nak ñu jottal rek am yirante la ko war wax lañ ko wax lo lu way def nak ba nga wax ko yalla xam wala yalla yalla mu xamna li ngeen di feñal ak li deub qul li len bi mo mu kene khabisu lu aram ak tayyib lu dagan dede bokku ñu même bu lay yime sax bare lu aram li dede neena la dagal lu mu tutut mo geun bokku ñi sax la haram lu mu bare lu mu nat nat lu mu neex baaxu do do ko ni ba sax katru khamis regal len yalla yeen ñam ñi xel la alaikum nak yeen ngeen contact deena go da
dafa am ben way mu ñu ci yent bi dék sa bay gënal adina ne ko waaw ne ko fu mu ne adina la nek wal safara yent bi du moyu waaji bari bari ko baye lakal ko rek mu ko safara waaji dal di bëgg dé yal dik yene ko def wo yal dik yene ko def nak moy ka laje ah wax de la xaw de ya ka def te nga bayyi non rek sa baye nga adina sa baye nga sama rek lolou dafa jar soone mu nek adina bax na mu nek sama rat ma ci dara ñaan rek te bayyi non mo gën mo taw ne bu ngeen laje ya ngi yeen ni gëm yalla bu len laaj ci ay mbir yo xani yi buñu ko feñele la ko ñu le tezu mu naqali len mbir mo xani mi nang ko bëgg rek ko bëgge buñu waxé len ngay bëgg dé bu laaj ko mbir bi ma la melni téw ni rek nga bëgg bayil nona mo gën mo gën di bayil nona su ngeen laaj ala ci mbir yi rek ah bel ko andi wacc dal ko fay lekum ñe lende ah de mom bu ko lañi mom te ko bayyi sa waru ci dama mu ci dar nak bu mu xal ko di bu amati amona nak bu amati afala wa ana yalla jigri na khasal la de li nak da jole xam ay nit ñi leen jitu won li nak da leen fi ay gaay waye fu ñu mujj da fa wedd summa as bo ñu mujj kabira bi a weddi bayi ni bobu do ci benen de yeveri da la jël jur gi tu am ñu tudde bahira am ñu tudde saiba am ñu tudde wasila am ñu tudde ham digga rek ñoko wudde ci turi nin la bahira a nañu moy gilem go xadi gi amna juroomi bir juroomi dom dom ji mu jigor la ñett ñent yi nek jigeen ñi ne bahira go li moy lan ku le ko wax da le xoti nopp aha bay mu dem bu ken war bu ken rat bu ken def dara ku muy lek sa tol bayil mu lek mu neex ku muy nan sa ndox bayil mu nan bu neex degel li rek lu wala de bayira go akhna am sas mom ko may bayira lolou ko def yi def yeb non lay def ba xoy sara bi da dal nak fi taxul mo am dole lol nak taxul mo am solo yaal ni na deful mo am bayira ak saiba wu wasila ak ham yoy dal yene ko wutre tur yoy ni yene ko wut tudde ko ay mbir ni nangam ak nangam fu ko tek fen walep ci li nek dañuy door ci yalla ay fem du deug de lepp ci ñam amuñu xel da ta metti nek moy ni yalla ko wax dedet yalla kay wax yeen kay yeen ko wax rek deegul fen nar ci de koku do de gal nak mom ha du ñubbe dedet du ñubbe wax de gal du ñubbe ndax nak sa baay nak wax de gal kene yoni ko ci yow mo la jur nak deug la deugal d'accord dañu mëna yudde way sa bay am na ko orma itam waye nañ ki ñu ñu kët bay yépp yu bay yalla dafa yoni benen bay fi ci da muhammad ko ni yoni de ha ko ni di ngul wal yalla mbir mi mom lañ ci déglu ñu ormal bay yépp nak ñu fonk bay yépp ñu magal bay yépp waye nak mbirum diini mi kët wax deug yalla ki ñu yoni wal lañ ci déglu wax deug yalla ha yi di sunu bayyi kat dedet kay yoni wala ci yewlu ah ala len sa bay jaar ci nent bu xon defandiko lent bi den defandiko di wax lent bi den wax d'accord kon de mu gëna neex alhamdullilah kon kay mu gëna neex doko jigi fen ta pa ngi sa bay sa fa ko be mom ko gal ndulay mom ko ko am kay mom mu wax dar mom da sa bay ma ngi ci lent bi nekkon ayew kay yow kay yow alhamdullilah rabbil alamin yow kay jaxale wo problème bi kay moy sa baye mum li yentou neeku neeku ci wadde yalla nak tam na baye ci neekul de baye yep neeku ci de han am na baye ci neeku lu wadde yalla
légui nga bëgg nek ci bayne ko ko bu ne wax digal du xel nak ko ko mom jarul yag xel xel ak até jarul yag do dem téré xalat xalat ti rek way la xelam li nga talo kay len ci len wacce ak yent bi yu ndal doyna no le lise ni bay yoron rek lañu yor non awalaw kana ndax bu nekk sax bay ba amul xam xam xamul dara rek ah lool bu nekk ben di gal rek jaadul aya ngi ñew benen may dafa bari ay benen benen dafa bari esa bu dul lool ay bi ni way wax xamul wax dañi sambale sen bop garle sen bop rek yeen courier mo xam mu jaxta garle sen bop rek ben faalé kenn courier mo xam ak reeram ku sank mo xam sira bakkar na ay bi non wax non debawul non lepp de afa mala de tafsir bi moy lan moy tere len lu bon digle lu bax dem ba jeex tak ma to ci dara ba nga dem ma xali gis nga ni gaay kat boyen ba xé dara dañuy lang mo li dara kenn ku nek bofum la gem nayna top nay ga adina la gem banex bakam la gem fayul kenn nga bayile ah noy def nga bay kenn xexul ni nga bayile waye rek dal ni rek yalla neena sa ko garle ce bop rek mu jeex ay yomane bop rek dafa yomane dem ci ba jeex ba yegal ya ay wala islamu ni ngam yalla alayku assalam garle ce bop kala bi ngay jeexe waxal la ko da di ko dina wañi dara rek man dana ko reer dem gindi ko ngir jeex ma fi la ko de nana digle len lu bax ay len munkar hatta idha ra'aita shuhan muta'an nay guñu top hawan muttaban bane ko bakay muy top dunen mu asaratan ñepp bu gadina i'jaba kulli dira'in bi ra'yi kenn ku ne gem bopum faale ke nafsa ko lan tollu bu ndé ba xani bi kenn ku ne bopum la gem kenn gemul kenn ku ne bopum la gem ñepp khalifa nañ fo sen raay sen raay fo kay amé xam nga sen raay moy da ngay am yo bolé mu sen fo kay sen raay anda xam boké ñepp xalifa lañ kene ko yitt muy dem khalifa general wax mom ñap jawal mom la gëm mom la faale bu ngeen dée ba jëmëna bobu garal sa bob ak suñu jé ak dañ bu yag passé na ni ki duggu ku baax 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 té jëmëna mo do jëm la ci baax la duggoon fi ni kay légg nu ngi ci biir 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 nu ngi ci digg bu ci biir biir ci lañ doon ni ñi légg kenn ku ne bobum la gëm kenn gëmatul kenn waale tuñu kenn ragal tuñu kenn respecté tuñu kenn ko digg ñu mëna ko respecté wala ñu mëna ko ragal dafa am lu ñu wut rek ci mom waye ragal tuñu kenn fi saga bur yi lay saga bur ko ma digg li sëriñ bi saga tuddu sëriñ bu baax saga wuri ni ngir ni tek ci kaw waxuma den la de sëriñ bi mom directement tip ci dënd bi saga waxuma den gaay bay den la gara dede sëriñ bi lañu jakkar directement dënd bi tip saga wu ñor xom bur saga wu ñor xom sandram saga alkaati pes bu daal bi pes alkaati aw ay ne la maître jangale kat maître proviseur pers tip dama loxo bo lan tolli aw jexna entendi bo lan tolli neena nak suba wa nak ci ba nga sen noy def nak dem na ci yalla seen delu kay ñepp mu xamal leen li nga xamne ko ngeen digi jëfandiko li ni bëgg wax tam benen affaire la ñett lañu ñu bokku tukki
ñaar ñi nasaraan lañu benn julit julit bi nak febar war genn adina way def na xel nak ay bagage yépp dëkk jël tak ci benn ëmb jël benn keuyit bind ci lepp def ci ëmb matal sag bi bagage yi mom yépp mu ci sag bi jël benn keuyit rox ci suu sag bi nak li mu am lepp amna nangam amna nangam amna nangam lepp bind ci tej bu wër dox leen ni la xam na ma sax fiir bi duma jox dumay dé waye suma gine adina sag bi dox leen ak say bok liko wa ba mu dé gay ubi sag bu ubi wali ci ubi ko wax na xat deug bu ñu ubi sag ba fekk ci ben cop bo xani bu rafet la ñu jaay ko si do xay wa sag bi deug ñu ñu kayit bi nak di kayit ak suuf yi kayit bi mo secret bi gis ñu kayit bi andi sag bi dox bok bok yi bok yi ubi sag bi genné bagage yi genné bagage yi gis kayit bi gel ko lire ko dal wa nangam ak nangam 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 ak nangam ak nangam gis ben cop wax ñu tum nak ñu wo le yaw yeen de jere gën def suñu mbokk mi xamna ni taxaw gën ko taxaw nangam nangam waaw bi muy gën dañ xana dafa febaron yaw metti mu am lu mu jaay ci bagasam fajo dede do ramule hein wa xala dafa am lu ci maye bon dede maye ki dara na ndam na ben ben affaire bo xani te ci sa keuy bi te bi ab cop bi ci nem na gis nu ko ndé ñoko jaay ñoko jaay ñu waat do len ñu waat ñoko jaay ni jaay ni jaay lako wat ni ko xuy deug alquran ñu feñal leen ay bokki borom kop ba wat ñi sok daw nak li lay bëgg indi bo gatal affaire bi de kon sacc xamna fi mu jaar ba sacc xeyna way fu mu jaar borom xamuko keuy bi leen feñal bind baaxul keuy bi weel feñal yeguñu ko yeguñu ko sa borom ni yaa gëj ci la amono yeen ni gëm yalla sédé ci digënté bu téwé ahadakum al maut ku ci dem ba yaakaar né day gënë adina bu yéenkaané né wut ñaar ñu maanu ci yeen minkum ci yeen wala yeen ñaar min khairikum mo hmm abé ké xani minkum amul kon min khairikum bon khairikum mu yéwëri dem na ngeen dox ci soosi tarab na ngeen dox ci soosi mu dal len nak musibatul mawti ngeen taxawal seede yoy nak graw julli way xibaani waat ñom ñaar ci yalla su ngeen sikki saka ni la sa du jënd ci lool sama ndeg go xani gu neew la de way ka do ko nek la sa xurma du nabi to sar la seede yalla ina ñu ni sen kon ñu togn fay no sala fekke xal yir nañu ci ala anama ñum ñaar kat yelo nañu bakkar ñu yegni seede yi ke wax de dañu wor ko nak fa akhir ñeneen ñaar ñu taxaw ci taxaway ci ñaar xal ñi taxayina alayhim bi banat lahum ñeel len al awliyani ñe jege ñum ñaar neew bo al awliyani ñege da jege neew bo awla awliyani dem awwal rek ñu waat ñum ñaar ci yalla nak li suñu seede ñu ñaar de mo gëna deggu seede gaay yi ñe lañu waxu du deug wa ma ta de da jël gëti wuñu ina nun izan kon ñu bak ñuy toñ wax na la ko de du deug sara bobu nak lima doon wax mom lay ki dama la ko khulasa rek dama ko khulasa rek way sara bi wax na ci lu bari dalika li day adna mo gëna jëgëñ an yaatu ñu andi sédé ci aram ga nima ko waxé ni moy tax nit ki buy sédé da baye xel li dé ndax so waxé té du dëgg sédé mëna amaat té ko dégay fay rek dégay tax mo ta mu né aw ya xaf baaju ragal ngi déllo ay wa seen giñ gëna bi ñu giñé ragal leen yalla way té ngeen déglu ndigal yi bayé téré yalla do gi nimuk say baxu
say say baxu bise muy ñew benen nak benen ngi di affaire yi yamal xiyam lay wax de yalla lañ lay ñepp ay milliards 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 yent yep dañ lañ leen 124000 313 de Barcelone ñepp taxaw yalla nek waaw yeen nit ñi ñi ma yoni woné ni wax nañu baña waxé lu gën tontu yeen yent yentem bañ len waxé ba gën waxé luñ len tontu ñu ne xam fatam xam xam ti dañ ti dañ ti wéti bi xam xamat ci dara len do yoy dara xamat du ko yu kay ay xé doyo rek ci lay bëgg dugg ni yow baye ba baye lañu Allah yu Allah rasul yonti yeb fa yaqulu muni ma sa ujutum yene wota ji won mbolo ma ngi ni ba ngeen len woyo luñ wax yonenté ji bobu da xade ñen la ibal da xam xam ni jër ti deñ ah yene ñu yindi won ngeen wote ñi ngeen woy ni ngi ni luñ wax mani ñi ni xam innaka yalla ante ya xam xeyu la passé ya nga xam ni nga xamé légui ñu dal da xam tax no ngi do ci da toy dem rek ah graw do di yalla tokati isa nak isa borom ci wolo de ah ni mu juddo ko juddo bare ci wolo isa ni mu juddo ko juddo ci topal de ah sa yaay fi gën tamulo bay ah ko juddo xam ah ko juddo xam fi ñu nek jamono bi sa yaay fi gën monde bi yepp fi gën tamulo bay ah ko juddo xam mo tax ciow top ko ciowam lolu ko top moko top bu lakhira digal ciow li yalla neena ya aisha ibn maryam dego yonenti bi kettul ken yonenti bi dene boy ni yeen yonenti ñi ne xam mu jeex noppal nañu mu ne isa yow kay tukat tukat yow isa yow fatali ko sama xewal ci yow limay defal defal ko sa yaay ma deugereul la ayatu ma deugereul la ci lol khutu jibril isa tu kalimu nas ngay wax nit ki ba ngay lire fil mahdi ta la ta ya khale wa kehlan ak ba nga nekke mak muy kehle fa jaar ak yow ak mala xamale kitab tiri ba wala waaw kay kitab mbind wala hikmat ak ngirign ngam famu xam tawrat xam injil ba ngay bind ci ban ba li melni picc muy naw isa ba jara yow barana ci dama ndigal fatal ba ngay wal fa ci mom fatal ko mu nek tay di picc muy naw bis ni isa xol lo ken yengul kay jep ngeen tek rek ngay wëral ak ma ku juddu anil beut nga rof ko beut abras febaru ngana la balu ko upp dole nga wiral ko bis ni ma jalla fa xol bagay gene ñu deñ rek fa ci bammel khalas ci sama digel ak itam ba la gay fexele way kawo bo fege ba israila bañ la bëgge fexel ba ngi len ñu wele la yu leer ñu fexel da ko fatte Mac jap. Te fa xala wax yeufari ci ñom ni la ta ki lu dara lu ñebar ba bala yoni yor nga yor ak deug gaay contrat la ma jappata e nak ma jarra yow ak ma wax yoy la al hawariina sa talibay ñeek ya ni gem leen bi ci mal ak yent bi ande isa rek ñu nangu khalu abanna gem nañu washa seen li baana non jibul ni subu yalla eta fi ba jara yow eta ni ci yalla rek tiite tiit ba kaw ya ngi genn
yalla ke ko waxal ga tit it khala bari wona bari wona ne ya aytuna maryam ndax man na rabbu ko sa borom ay wina zila wacce alayka ci yow bina tabal mes wacce asman da nga fatibit bobo amon na de waaw amon na kay amon na kay te nga wax len yow isa isa ragal len yalla bay len ngeen laaj dafa gëm ngeen yalla te gañ wax li xalu ñu nuru dana bëgg ba lek minha ci tabal ji terme dal su lay xol ñu xamni an muy deug xat sax na deegal nga sa wote bi wone ko lu nek ñi séde ala ci mbir mi te nga waxoni way sa xala isbu maryam ala way sa borom rabbi la sa borom wacce ci nun be table bay ko ci asman takul ba xé da fay nek da ñelnu li awalina aidan et ñel suñu jëk ak ñu mujj te mu nek téman mel ki ci witam te nga bërsegal lu rek yaay yalla ye gëndi aji wërsegal ay tabnu maryam ay nitam lañu ko ne ba lañ lay gëm nga wacc meya table bay ko ci asman bu rasé ci ay plate dem ci mburo jeen mu jëfëndiku so gëm ni yalla la yëm mu lay wajilé bay li ni ngeen di wax ñu ne ko loolu bëgg de na ko baax na mu défaru ñaan yalla taba ji bay ko ci ko di ñew ni put sang tarbar bu jek tabarkal gay yi muri xol ni esa lekkal mu ne man man surna ki surna yene ka laj lek ni ngeen gay xolante ñewu ko lek ba wor wor woru kat tawal joge asman ak ñaw rek woru mi fi gëna yow ya li ke da ni ko leg ni ko jox ñu doye de ñu febar ñe ñoo xadi xamuy de ci bop bi baxu han ke leg yi dox leen ko sax leen ko leg yi ni ku lek ni wër ku doon sox bo lek ni wër ku kumba bo lek gis añ li xewal leg bu mu ñewat bu mu ñewat et dañu nek dañu ay fan waye nak amna charte bu len denc dara bu ñu lek ni bu sour rek bayyi mu den bu ke denc gaay def ko ay yoni ah li woor na ay bu ti ay kop denc waye mu gëna woor ko ñam ñex na lool jël ci denc lool nak mo ni musibo yalla meere len def ay bappu ñoo toñ yalla ni ko netti li nak kiyamal la min ka wërsegal nu nak wante yaay gindi aji wërsegal yaani ma ni len nak ni man aji wacce la ko de ci yeen waye ku weddi baadu gënaaw ga min kum ci yeen fa inni man dara ko duma duma yo xal duma ko duma kenn ci bindi fi li ma len defal defal mako kenn ba taxna ku ci weddi na duma duma yo xal musu ko duma kenn waaw dem len bay ma xol len def de kenn musu ko deg watul al ishab waxe allah ya allah ya isa ibn maryam waaw isa nak yow a anta ndax yow ya wax nit ñi jaamu leen ma wax sama yaay ñu nek ñaar yalla de gëna nit ci ne lay jaamu ya ak sa yaay def yalla yaani ko wax innallahi qala izalika subhanaka sallallahu yalla la sallallahu yalla la ëpp la wax maye ku lu jaadu wul li ñeel ma man isa may wax ma doxel li lati bi ak lu deug ni lu deug ci gatal yalla in ko su fekke nek la diko wax xam nga ko be man yow kat yalla dina jaxul la tare ma xam nga li fi man man kay ma xamul li yow yow tale ma fi nafsi isa bakka ya xamul man ma xamul isa bakka yow mu shakal kam nafsi la wax rek wax yalla nafsa kay to encore innaka yow ya xam xeybu man dal ma xutu le waxuma len illa ma amartu bi la nga ma sonda la wax lo bo lo lepp lo ma sonda wax nak
moy lan mi ngi ni ma firi ko an e jawulen yalla sa borom di ci borom li ci la nekk ak ñom de man nak ku de nekk la ci ñom de nga rek fekke de nga de séri won na li de lo lay ko nak ma fay nek ma dum du fi fek ma jamana ya fay nek ganaw gi ne ma fa ma lay fa ci ko fa la ma tawafati ma yubbo nak fatima ma genn ci mboloma ah sama ganaw de mom xawma kunta nek anti arqib alim sama ganaw lu xaw xaw lima tewé dal moy li wante yalla nak ku meun nga lekul ci hmm wante wala ku ci indi ku ko sédé nga yalla jami ak man yeb bo nduma en troisième asa jam rek la ñu jël ay jam duma lo rek la ko ko ben ki neew yi ben wala honneur neeku yi bind tay jam duma len ko kan mom yoru kan neeku ci way du dara de du dara de bind tay jam lak len ala mom yoru kan neew yi na nga mamul kan yi takke boen jegalé nak kay foy nek yow anta al aziz al hakim waaw bofu dem mom tag ma ne ci am baaki bind togn na ma ma balk yobou ko aljanna jere jef ma ne ci am waye maaki bind lak amul jarama de alako am jarama bind lak lak rek jeex la no rek la tolu khala wu yalla ni hadha tayri moy yomay fa bije bi baxana je sa rek ñi deggu seen deggu deug rek ay deug sami de deugum gi deug fi andale de deugum gi yag na ci mom waye deug re moy jeriñ lem ñe na dina waxe nek da def ci wajina ya ay dex ñi dik faaw nak amadan yalla gërem dina jëre jëf ñom gërem ñu yalla ñu itam yalla bo gërem gërem la gëremantene doon de aha zalika li nek moy texe ku mag deug nek fexé fexé ba yalla gërem la fexé ma bo musa yew ba am gëremal yalla mo gën di nga di di nak fayda ba nak dof dof lu ba am gëremal yalla mo gën di nit nit lu ba ñak gëremal yalla hmm ila yena yalla wala asaba souf mom mom lepp lepp la mom mom yalla xat lu kumal la ala kulli shay'in lumul law dada man lepp u dug so tan am xewal lay firi de jamo ni'ama an'am xewal yango wala anam jurle batay xewal la di jur xewal la di bayyi xari nak yi gele ma xewal la di xewal na saru bob bi ba ya yeksi bo la ya boko jange tiabu juri ngi la tawhid la motax tawhid la ah motax dika faral jang bax na la degal ndika jang maana la kumas ma sar bi ba ci yeksi wala barewul de tuti la ala le bokay jang sa borom dala ar ci shaytani te digale shaytani ya la fa dox mo di lamal lu bare te itam dakh dakhal ala xel muy dakh dakhal toujours leer was was dara yalla na ci musal amna malaika yo xata ba len ba den len bind kere bi nga jange ba yowal khiyam ñuy jaamu yalla gudde ak beccëk li ñuy jaamu lepp ya ko mom baxna de hmm baxna de li ñu jaamu lepp ya mom baxna kon nak saaru a diko jang baax ko wax baabe yero sa bare mo ngi ni bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah yeb yalla ko mo
yag na koy wax de moy bu bexé bu dess ma def souf waya mu def le ndem yi ndemi kurbaran de no rek leer genn la duko jamo de anwar do ko deg suma la ci nek mo ñu weddi ñi ngi yamale yalla seen borom ak leneen ya'diluna adala ya'dilu moy tolale suñu borom moy kan moy ki xey mo bind moy bind min tinin ci ban mam adam lay wax mam adam ma tab dig nek bo xane ko ba yegg yam fa ak dig bo xane mo sam yu tulul la endef mom moy deki suma tabi yi nek de nga ngeen di werante li lepp ni mu leere ba yeggal am ñi werante werante baaxul de modi allah yalla moma de ci asmani ak ci suuf mom yalla xamna seen ndeb li mbot seen secret ak li leer xamay li ngeen fagu fa lay am li ngay jang ni tour rek di ko jang mo xam guddile mo xam beccel la mo xam so yewo nga jang ko mo xam rek nga nafile jang ko foko def rek baxna tiyaba la bo nexe bo nafile jang ko bo def gëna ñaar rakay ki mu tii tibar bu jide ba fere bo nexe nafile rak ñaar rakay nga jang ko ci tiyaba la aru la amna solo wa ma tatim di len ñewal nak ben kiman ci kiman borom bi illa kan lu nek lañu di moyu ala ci mom fa khad kazabu wedd nañu deug ba deug ñewé dañ koy wedd waye baxna day len ñewal fa sopp yatim day len ñewal bakkar yi nek diko fonto almiram xana xolu ñu yegu ngi ni kam ahlakna akbar bu dalak len jitu jayim ay mbolo makannahum jekulun len ci soosi ma do xel lam makki jekul wul ko lakum yele ñiyamal asaman ci taw lay wax ci sen kaw midra bu soteku la ta nga am def dex yi muy daw sen suuf ñu ak len nek ci ni bakkar dem nak batay wa sa na so na ci gnaaw nak xarna akhari na ñineen men bolo bu yu bacci won ci yenn kitabatiire ci khiratis ay kayit ñu laal ko seen loxo itam duñu gëm xamna leen la xalina wax ñi xadwe dinañ ni hada di dara lu ak jabar ko xel ko bir la dong wala ñi wax wa qalu ne teñu wacce ci yent bi malaka bu adam ne ko nga deug ya ne jaru ko de bu wacce malaka kon kat